dal leen ak jàmm yéen ñi safoolee taalibe Sonko TV mu mel ni rek ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko woon ci xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké mu mel ni ndigal loolee rek taalibe yi daal nañ ciy def lu am solo rawatina rek ñii di waa Touba ca kanam ñoom daal nañuy jébbal Serigne Mountakha lu toll ci 114 millions de francs CFA ci liggéey bi nga xam ne Serigne bi daal na koy digle woon mu di rek yeesal jumaay Touba. lépp loo xam ne gis nañ ko ci luy toj wala itam sax loo xam ne dafa jara peinture wala itam mu jara karo lu mu ci mën di doon nañ ko daal di def moom sëriñ bi di wax ne lépp li wër jumaa jekk biti jumaa jekk ci biir fépp foo xam ne mat naa defar nañ ko daal di defar mu di ndigal loo xam ne bàyyi ko woon na ci jëmmam jooje moom sëriñ Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ginnaaw loolee nag ñii di waa Touba ca kanam daal lañ koy jébbal lu toll ci 114 millions mu nekk nag loo xam ne lu am solo la jëm ci taarixu Mouride waaye itam jëm ci jumaay Touba. ñu wax ci keneen mu di Moustapha Diakhaté ginnaaw bi nu ko wóolu woon moom mi la nag avocat bi di maître El Hadji Diouf nag moom nag Moustapha Diakhaté moo mel ni fanaan na guddeem gu njëkk ca prison maanaam ca rëbës moom Moustapha Diakhaté ci kàddu yu mu yëkkati woon ñu koy woowee rek li nga xam ne moo di flagrant délit moom Moustapha Diakhaté mu di saaga rek waaye itam wax lu ñaaw mu nekk nag lu doy waar ki nga xam ne moo di maître El Hadji Diouf nag gis-gisam moo di rek Sénégal yéem na ko waaye itam Moustapha Diakhaté mii dafa jugoon ngir gindi ndaw ñi waaye itam wax leen dëgg waaye itam teg leen ci yoon loolee rek ca lañ ko jàppee kon moom daal ma ngay wax ne Moustapha Diakhaté li ñu ko jàppee daal nekk na loo xam ne moom lu ko jaaxal la moom daal xamul ci ban réew lañ daal di nekk moom maître El Hadji Diouf ginnaaw bi mu génnee woon foofee ca fa nga xam ne moo di ca fi nga xam ne moo di cybersécurité waaye Moustapha Diakhaté jamono ji nag des na ko àtte ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru novembre atum 2024 yem ak alxames moom mi lee rek ca la ñu koy toppee ba xam des luñ koy tëj ba xam des koy bàyyi wala itam sax des koy jàllale moom Moustapha Diakhaté lu ci mën a am rek des na ko àtte ni ki alxames bii nu dëgmal jërë ngeen jëf.